asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag ñoo ngi fii ci Tidiane bu Sidi Hadj Malick Sy ñoo ngi fii nag di teeru li nga xamante ni mooy gani Mame Alhaji Malick yi ak gani Serigne Bamba yi nga xamante ne dañuy dem Touba tabarakallahu waaye mu am rek benn mbir mu neex moo xam dama ko gis tey ci màggalu ren kii mooy dama gis ku ñuy wax Thieddo Mourite. Pape Sidi di lancer message sunu bokki Tidiane yi ak xaadir yi ak laayeen yi bu fekkee dañoo denc xaalis te soxlawuñ ko feeg màggal ñu abal ñu ko ñu mën ci dolli ci li ñu yor mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bis bi. waaye Thieddo Mourite damaa bëgg nga am loo comprendre mooy ñun Tidiane yi ak xaadir yi ak laayeen yi li ñu denc dañ koy xaaj genn wàll gi moom la ñuy yóbbu Touba bu ñu demee jox leen ko ndax kat yéen bu ngeen rayee ginaar yi ray xar yi ray nag yaa gileem yi ñun Tidiane yi ngeen koy jox ñun ñoo koy lekk ñooy lekk fruits yi ñooy lekk yëpp ndax bu dul ñun seen mbernde yi seen ginaar yi ak seen yàpp yi du jeex kon la ma bëgg nga xam ni li ñu yore dañ koy xaaj indi leen li Touba li ci des ñu garder ko dencal ko waa Tivaouane li may wax rek mooy Thieddo Mourite na nga wax sama mbokki murid yi ni leen li ñu yor buñ ko jeexal Touba nan ko xaaj leen li ñu def ko ci màggal gi li ci des ñu indaa leen lu ko Tivaouane ndax Tivaouane sunu gan yu bari ay taalibe Maam Borom Touba lañu waaye nag loolu dafa neex tabarakalla Cheikh sama xarit jërëjëf loolu dafa neex tabarakalla ci diggante Touba ak Mouride kon lu ñu ànd dem xool sunu gan yi Maam Borom Touba yi nga xam Tivaouane la ñuy jaar dem seeti Serigne Bamba naka la ñuy nekkee maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen